ñu ngi lay ñaan nga abonné bës cloche notification bi ngir lépp luñ fi dugal nga mën kaa am ci saa si fépp foo nekk ci réew mi bitim réew. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokki jullit di mbokki taalibe yi ñoo ngi leen ziar di leen jaajëfal ci topp gi ngeen ñuy topp fii ci Khelcom Vision. laataa loolu nag ñu ngi lay ñaan fekkee gën nga ci page bi nga abonné bës cloche bi. ñu dikk ak yéen ci naafila ak weeru koor gi kon ñu ñëw ak yéen ci naafila guddi juróom-ñetteel gi ci weeru koor gi ñaar rakkaan la rakkaan bu ci nekk nga jàng faatiha benn yoon qul huwallaahu fukki yoon ak ñaar kon loolu mooy naafila gi ñaar rakkaan kon benn sëlmal la bu ci nekk nga jàng faatiha benn yoon lixlaasi fukki yoon ak ñaar kon loolu mooy naafila gi ñu ngi leen ñaanal koor jàmm ba suba jàmm ci beneen naafila incha allahu rabbi jërë ngeen jëf.